di leen sant di leen balu xaq di leen ndokkeel di sàkk seen ñaan di leen ñaanal dolli ci borom bi tabaraka wa taala di ko ñaan mucc àddina ak bu àllaaxira di ko ñaan mbax ak njéggal ak teraange ëllëg ak mucc ëllëg ci warmay yonente bi alayhi salaatu wasalaam warmay Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu bi ñu dajale fii ak bisum bi nga xam ne mooy sababu texe képp ku ko saxal nangu bu yërmande ci suñu borom wàccee ci kaw suuf mu yéene yërmande ñëpp yéene mucc ñëpp di ñaanal ñëpp di taxawu ñëpp di yëg ñëpp di fàggul ñëpp li nga xam ne mooy thème bi ñu nuy waxtaan loo tey am na solo lool ndax dara gënu koo war dara gënu koy farata dara gënu koo ñorit mu di waxtaane jamono aku meloom melow jamono melow nit ñi rek ndax jamono ci suñu bopp ci boppam mooy suñu borom tabaraka wa taala ndax nee na sallallahu alayhi wa sallam mu ni laa tasubbu dahra fa inna dahra huwa allah bu leen ngañ ñu mukk jamono ndax jamono yàlla mi bind jamono mooy soppi jamonoom di am jamono yoo xam ne day tibb ci leeram ak yërmandeem xëpp ko ci ñooñ jamono ja ci kaw xol yu bari yu ko nangu jéggal ko ubbiku nekk ci aw yoonam yërmandeem ñëw gannaaw inda dikri saalihiina tanzilu rahma ñu baax ñooñu waxtu woo xamee ne ñu ngi leen di waxtaane rek yërmande yàlla day wàcc rawatina nag bu ñu nekkee ci jamono bari di fàggul nit ñëpp ak texe waxtu wu ñu fi nekkee jamonoy texe ngoog jamono dikk joo xam ne ci melow nit ñi ci seeni jikko ci seeni jëf leerug yàlla ak yërmandeem dana wàññiku jëfi nit ñi ak seen xol xëcc lu leen di lor borom waxe rek ne zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnas liyudiqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'una yàq day am jamono yoo xam ne day feeñ yàq googu mooy yàqule yàqu yàqe ñetti yàq-yàq ñooñu mooy yàq gi matale gi tax suñ boroom tibb ci meram xëpp ko doomu aadama yi ci jamono mu nekk melow jamono joo xam ne ku juddu ca jamono ja màgg ca jamono ja dana la sóoru yow yaay bëreeg moom ba daan ko ci kaw yërmande yàlla waaye lu jafe mucc lay doon ndax day matale dara defu ko nag lu dul melaw nit ñi ndax yàqule boobu di bijji yàqu di bijji yàqe fa yàqule yem fa la yàqu fa yàqu yem fa yàqule yem fa la yàqu tàmbalee di wéy ba fam yem fa la yàqe tàmbalee nag di wéy te amul ab doomu adama mooy yàq jamono ba jamono ñuul kukk tilim lëndëm leer jafe gis dëgg jafe jub gën koo jafe fil barri wal bahri bi ma kasabat aydin naas fekk na ci li nit ñi jëf rek la ndax suñu boroom dafa ne du tooñ mukk nit ñi nit ñooy tooñ seen bopp kon lu am rek ci lu dul noonu jëfi nit ñoo ko waral ak seen xol jamono nag gannaaw nit a koy suub ba mu ñuul nit a war a seet boppam te ni muy seete boppam moo di ni lislaam tërale ci tàmbali ci biir cadre lislaam nga xam ne du ñëw ci lu baax ci biir cadre boobu la dugg dafa tëral aw yarinam nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon di cheikhu taalim di cheikhu tarbiya di cheikhu tarqiya
di imam ji jiite di général bi jiite xare bi di mufti bi nga xam ne mooy gàgganti képp ku gàgg di leeral lépp lu lëndëm di ki nga xam ne mooy tërbiyee nit ñi mooy bi leen doomu aadama yi suñu borom dafa daan def bépp waxtu boo xamee ne ab yonent ñëw na ba dem lam fi jàngale woon nit ñi fàtte ko lii ñu dugal ci dindi la ci bokkoon ngir toog seen bànneex suñu borom yónniwaat beneen yonent bi nga xamee ne nag jamono dem na ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw nga xam ne doomu aadama àgg na ci li ñu tuddee civilisation lu tax dootu fàtte ndax lu mu fàtte ci xelam bind na ko ci këyit nga xam ne amul benn yonent bu fi ñëw boo xam ne bind nañu ci ay téere ci jàngale njub ak xamle ko ci jàngale yàlla ak xamle ko jàngale nañ koy jaamoo ak la muy bañ ak li jubal nit ki ak li koy jox texit àddina ak alaaxira amul benn yonent bu indi lu day ne li fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi téere yi kenn mënu la xam nuñ toll buñ ko doon peese ay junniy tonnes lay doon ay millions yi tonnes te lépp ci moom la jóge li xaddis rek nga xam ne ay junni mat na million ci loo xam ne lu mu wax ci gémmiñam la booleeg alquran di nga xam ne dafa jóge ci suñu borom tabaraka wa taala jaar lawhul mahfuz jaar ci asamaau dunya wàcc ci moom bis bu nekk la ñu war a àtte wala la ñu war a xamle wala la ñu war a tere wala la ñu war a digle aaya ja nga xam ne looloo ko tax a jóg wàcc doomu aadama yi ñi ko toppoon amul jub boo xam ne jub bu dara sikkul la ñu am li ñu tuddee ay valeur li tubaab di wax ay valeur suñu réew mii valeur yi nga xam ne moom la fi mag ñi saxaloon jële ko ci biir lislaam di loo xam ne moo doon sowe xeet wi tàmbalee ci ngor nit bu goree soo ko lebalee mu fay la soo ko defalee lu baax mu fas la ko yéenee dool del ko waxtu ngeen wéetee waxante dara mu jàpp loola ba la ngeen waxante woon lépp mu def ko du ca bàyyi dara ca la mën waxtu woo xamee ne gis na luy bëgg a yàqu mu taxaw ci defar ko ngir yàlla kon ngor mënu la ñàkk naka noonu jom doomu aadama boo amee jom moom it loo ko lebal dana la ko jéem a fay du nangu it moroomum doomu aadamaam gën ko du nangu mu gën koo ragal yàlla du nangu mu gën koo jub du nangu mu gën koo xam du nangu mu dàq koo jaamu yàlla naka noonu fit naka noonu wëllëre ba yëpp mat mu di valeur yooyu nga xam ne ñu baax ñi fi nekkoon dañ koo tibbee ci lislaam jàngal ko nit ñi ba mu sax ci ñu dem nag ba nga xam ne daanaka fàtte nañ ko daanaka ngor moom li ci des bariwul ñu koy sàmm ñu néew lay doon xam ne kon yàqu-yàqu bi foofa la tàmbalee koo lebal du la fay koo waxanteel bu fi jógee génn ca wax ja fàtte ko nit ñi bëgg lu teew bëgg xaalis ba nga xam ne fa ñu waroon a teg yàlla fa la ñu teg xaalis di ko jaamu fi amul dara li mu def ba ñëpp ñaawlu ko bu ko am defee kenn du ko ñaawlu fi amul dara li mu ragal la wax wala li mu ragal a def
ki am ñeme na ko wax ñeme na ko def te dara du ko ca fekk. doomu aadama yi am lu ñuy tudde seeni moroom te du lu ñu mën a waat bu dee lu amit xamuñu ki ko doon mu di lu ñuy wax ku ñuy tooñ nga xam ne dem nañ ba àgg ci jamono joo xam ne nit ki baree xaalis kenn dootu ko ragal xam ne bu njëkk ba mu amul ku jubbuntu këram teggi wala nga waaxu ñu dem ba boo xewlee këram day fees dell kenn dootu ko ragal nga xam ne lañ doon wax boobu démb dootu dëgg ci ñoom. ñu dem ba nga xam ne li ñuy tuddee intérêt personnel njëriñal nit ci lu teew gënal ko ëllëg gënal ko njëriñal doomam ëllëg gënal ko njëriñal boppam it ëllëg dootu seet démb ndax kon wëllëre dem na nit ki dootu gannaaw bu dul seet ci démb rek amatul wëllëre du seet itam ëllëg ndax xelam itam ak bëggee yóbbu na ko ba na waroon a xalaate dootu ko xalaate nit ki dootu defati itteem ci lu dul na mu amee rek amin wi du ko seet mukk na mu amee rek fàtte nag ne adduna lu gàtt la te 15 bu fi dugg sa poche wala mu dugg sa loxo da nga ko lijjanti ëllëg da nga wax na nga ko amee da nga wax it ci lan nga ko sànq ci loo ko def ba mu tàggoog yow te it boo ko amee amin wi gën a rafet it am na lu ca war bu fekkee ne loo xam ne àq yàlla war na ca wala xaqi sa moroomum jaam wala xaqi mbokk da nga ko ci génne wala sa xaqi bopp yow ci sa bopp ñu dem nag bi nga xamee ne léegi yi ñu daan wax ay valeur nga xam ne nit ki liñ koy nawe moo di ragal yàlla mooy ngor mooy jom mooy fit mooy fulla ñu dem ba li ñu daan wax naan jant dafay fenke sowwu mooy yi rafetan yëpp ñu jàpp ne day tardé nit léegi boo dee sàmm wëllëre ñu ne la yow day ko tardé nga boo dee segg di seet lu dagan ak lu araam di wattandiku lu araam li di wut lu dagan li ñu ne la yow doo am dara lii ngay def xew na kenn defatu ko lu yàgg-yàgg da nga fii toog sa morom yëpp romb la rek ak seeni oto yu rafet ak seeni kër ngay walaakaan rek di ndool bu ko defee bu sa ngëm dëgërul xamuloo ne suñu borom ay wërsëgal nga daal di bàyyi la nga nekkoon daal di dugg nag ci àdduna li yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan tere xuus ci àdduna xuus goo xam ne daf lay fàttaloo àllaaxira lay fàttaloo ëllëg di la fàttaloo lépp li ci sa kanam te jëru ko ñu gis ne lu jom te du loolu dëgg ñun xamuñ ko woon ñun li ñu xamoon bu sama jur waxee même bu juumoon amal teggin lim la sant def ko lim la wax déglu ko lim la tere bàyyi ko bu ëllëgee dana la jëriñ njëriñ loo xam ne bi ngay xaleel xamoo boo ko woon ndax bi ngay xaleel yi ñu lay tere mu di la naqari yépp boo ko seetee ci xale bu tuuti buñ ko dee jox garab gu weex wala ñu di ko picc mi moom ci boppam day jàpp ne dañ koy lor rek dañ koy def lu metti du mën a xam njëriñ li nga xam ne moo nekk ci métit woowu noonu la xale di mel ba muy ñor bu ñoree itam kat xamagul lépp war naa am ku koy jàjjanti nit ku nekk boo ko dee jub war nga am koo rus war nga am koo ragal war nga am ku lay digal am ku lay tere da waxtu woo xam ne wi ñàkk nga ko rek seytaane mooy dal di remplacer kooku di la digal di la tere di la jaarale fa nga xam ne fa nga bëgg nga jaar fa ndax doomu aadama bi mënu la toog mukk te amul benn influence bu dal ci xolam mënu la ñàkk benn ay xaritam dugal ko ci li ñu bëgg wala ay waajuram dugal ko ci li ñu bëgg wala mbedd mi jox ko aw meroom wala nit not ko nit ne moom not ko jaarale ko yoon woo xam ne bu ëllëgee daf cay alku wala daf cay torox wax rek ñi nga xam ne nag noonu mooy importance yu yar te léegi kenn ittewootu ko bu ëllëgee nga xam ne waajur yi daañu am responsabilité bu rëy ndax li leen waroon moo di jàng lislaam te jàng bi ñuy mukk it
mën naa jàng ci rajo yi, nit mën naa jàng ci kaset yi, nit mën naa jàng ci waxtaan yi, nit mën naa jàng ci conférence yi, nit mën naa jàng ci ay leçons yoo xam ne daf koy commandé, nit mën naa jàng fu nekk. te jàng moom faral nañ koy wax ak noo mën a jàng rek ba xam am njàng ngoog. te njàng mi gën a jëriñ mooy jàng bu nga xam ne dañ koy fas ko yéenee jëfe. loolu mooy buñ seetee nag ne yàqu jamono daanaka àgg na foo xam ne nit ñi dañoo rëcc ndax ñi not nit ñi gën leen a naw gën leen a yéem ñu amee yàq gi di ko yàq. ñi néew doole kon li leen mën a musal du lenn lu dul xam ne li ñu am a gën te mooy lislaam ñu woy ci jàng lislaam ba xam ko, xam lim la digal, xam lim la tere, nga wattandiku lim la tere, jëfandikoo lim la digal, moo di mucc. alquran ab yar rek ci nekk ba mat, ndax nit ki ba mu muy faatu yar du wees ci moom, ndax nit gannaaw day juum, nit dana naax, nit dana fàtte, nit it dana jort ne lii nii la fekk du noonu. waaye ki fi jaaroon moom ba xam ko, xam la muy indi ci lor, bu la ko digalee da ngay dal di war a xam ne lii yow sax mu xamante agul waaye mooy li gën. li nga xam ne nag ñu ngi tàmbali dina ko wàll muy ku nekk ak sa avis. doo imposé kenn kat sa gis-gis ndax da ngaa am sa gis-gis kenn amee gis-gis. nga xam ne liberté d'expression mu am, kenn ku nekk sa xalaat kañ da koo wax. kon nit ki mënatu laa wax benn xalaat lu nga gën xalaat mu la imposé nga gëm ko. benn ci yàqu-yàqu yaa ngoo ba ci xale bu tuuti bi sax day daal di xam dal di gëm ne am na xalaat boppam boo xam ne moom la war a wéyee, keneen waru koo imposé xalaatam. te moom bu seetee ne xamagul dara, amagul benn expérience ci àdduna, buñ ko nee libre nga mooy alku nga torax nga, dugal nañu ci yoonu musiba ndax xamuloo dara. nit ku jóg bëgg a dem ci dëkk te dëkk bi mu jëm xamul fu mu féete, te àll bi ay gaynde nekk ci, ay jaan, ay till, ay kàmb nekk ci, amuloo làmp bu lay leeral, amuloo kenn ku lay wommat, amuloo ku la naan jaaral fii, na ngay mujje lu leer rek la. bi nga xamee ne doomu aadama bi bu nekk am na ñaari seytaan yoo xam ne ñoo lëkkoog moom te duñu tàggoog moom mukk. bu ñu tàggoog moom waxtu woo xamee ne bii pour yàlla wala déglu waar tàggoo naag moom, seytaane si daal di song dugal ko ci loo xam ne lii mooy la koy alal ëllëg. bon li nu war moo di nañu xam suñu bopp. bu nu xamee nag li nu amee moo gën lu keneen amee, ndax lislaam la nu amee ak bi yar, am itam kislaay moo di sëriñ bi nga xam ne dafa àgg ci yàlla am ngërëmal yàlla, mën a xekk li, mën a fekk ku texee di mu texeel ko, mën a fekk ku ñu bind turam ci texee di mu far ko bind lu ko ci texe. kooku amul benn warugar bu gën a rëy dellu si ci kooku. waaye nag ki nga xam ne mooy sëriñ bi dafa xam ne doomu aadama daf dañoo am yoon yu ñu war a jaar. benn moom ci boppam am ngërëmam moom mooy lépp, waaye nag sañ-sañ bi ko yàlla joxoon ak may ji lépp teewul mu xam ne doomu aadama yi kat dañu leen war a jaarale yoon woo xam ne mooy yoon yi nga xam ne mooy yoonu sharia. moo tax li mu bind lépp mu bind ko. luy tawxiid bind na ko. wax nit ne war na ci doomu aadama yi ñëpp, jullit ñëpp ñu njëkk a xam lu tawxiid mooy ci nga xam ne fa la ñu war a teg yàlla. boo xam ne tawxiid dëgg am tawxiid ji wér kenn du la mën a fëkk, ndax kenn du la wax lu bees mukk te luñ la wax itam yow mi xam tawxiid bu dul lu jub dañ koy daal di xam. boo si jógee fiq mooy ni ngay jaamoo yàlla. tasawuf nag mooy li nga xam ne mooy ubbi sa xol, dugal ci xam yàlla, dugal ci bëgg yàlla, dugal ci leeru yàlla. nit ki nga xam ne nag moo àgg ci xam yàlla mooy ci weesoo yàqule, waaye ci àgg bu ci weesuwul yàqule. ñu ne nag kon doomu aadama yi gannaaw annaasu halka illa al aalimuuna wal aalimuuna halka
illa al aamiluun wal aamiluuna halaka illa al muxlisuun wal muxlisuuna ala xatarin aziim. doomu aadama yëpp ñu ngi jaar ci yoonu alko ñu waxee ne inna lisaan la fi xusrin lu dul ñi xam seen diine waaye ñi xam seen diine yëpp ñoom it ñu ngi jaar ci yoonu alku lu dul ñi jëfee la ñu xam ñi jëfee la ñu ñi xam ba noppi jëfee la ñu xam ne ñëpp ñu ngi jaar ci yoonu alku lu dul ña sellal seen jëf ñi sellal seen jëf it ñu ngi si guddi gu biir sa tegul xamuñu ñoom it ci lu ñu jëm nga xam ne kon nit ki dafa am warugar yoo xam ne xaw ma ko woon du tax mu mucc ci ba mu ko jëful mënuma ko woon it na joxe lay mbir wane ne mënu ko diwa ma ko yàqaloon it diw moomee ba mu la koy yàqal yàlla wàcce la loo xam ne mën na tax ba boo ko toppee kenn du la yàqal mooy li nga gëm bi nga xam ne dem noonu nekk Amérique xam ngeen américain yi rawatina ñu ñuul ñi daf ci bari ñuy tuub am benn américain bu ñëw laaj ma fekk ne ba mu njëkkee ñëw bindul laaj yi dafa doon wax rek ma di ko tontu te ëllëg sa bi mu ñëwee nag bi mu daata ne mu téléphoné ne fukki laaj ak benn laay indi ba mu dikkee fukki laaj ak benn yi indi ko teg moom catholique la woon nee na dañu leen a jàngal ci seen diine ne leen Eesa nee na moom mooy bunt bi nga xam ne mooy caabi àjjana kenn du mën a dem àjjana mukk te jaaruloo ci moom kon mooy diine ji wér diine mooy diine ji wér te amul yeneen diine ji nit mën a jëfandikoo ba dem àjjana mu wane ne ñu ne jàngal nañ leen ne leen ku ñu dugalul ci néegu ndox bi maanaam ku ñu sangul ci seen sibxa boobu ñuy def doo mucc mukk ci seytaane te doo mucc ëllëg te kon doo dem àjjana fokk nga dem ci néeg bi nga xam ne dañ ko teg ci kaw montagne bi def ko ndox ba mu fees ñu dugal la ca nga génn te amul kenn koo xam ne kii mën nga jege yàlla wala nga xam yàlla te jaari woo ci moom ndax moom benn bunt la bu yàlla ubbi ci kaw suuf si te dootu amatul beneen bunt mu ne kon te ñun ñu jàngal leen ne leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam l'islam Muhammad a ko sos boobaak léegi junni ak ñeenti téeméer la waaye ci xalaatu boppam rek la ko sos du diine joo xam ne jóge na ci yàlla mu nag ba tey jóge gi mu jóge kon moom ci diine nasaraan dugg ci l'islam am na ay moromam yoo xam ne ña nga ca diine jooje ba tey dafa bëgg di discuter ñoom te laaj bi nga ko laaj mu xam na mu koy tontoo te ñoom dañuy mel ne dañ koy condamné ci wan ko ne diine ji nga dugg di diine waaye mun la mucc te dellu si woo ci diine ji nga xam ne Isa mi ko fi indi loolu la wax ne ko itam Isa mooy doomu yàlla mais leen ne ko itam kenn koo xam ne ci judduwaatoo ñaari yoon fakk sa baay fakk sa ndey fàtte leen doo mën a dem ci yàlla laaj yu bari nga bind moom bindoon na ko waaye man liru ma këyit wa waaw ndax américains yi dafa bari ñu tuub lool mu ne nag léegi kon nan lañuy moom nan lay mën a justifier l'islamam ci kanam bi nga xam ne dañ ko wax ne ko Isa nee na kenn du mucc te jaaroo ci moom mooy benn bunt bi ma ne ko waaw Isa wax na dëgg de Isa wax na dëgg ndax diine ji aadama mu njëkk a indi diine l'islam la amee woon yonent bi fi ñëw ci l'islam nga nekk l'islam diine ji l'islam la tudd continuité am maanaam ku ñëw rek mu ngi mel ne rek ay chef d'état yoo xam ne dañu yilif mu réew waaye ki dem moom ñëkkatu fi ay luwaam ak i bëgg-bëggam sax ak ki fi teew rek Isa ba muy wax looloo amoon ndax mi ngi ko doon wax ña nga xam ne ci ñoom lañ ko yónni moom waaye ba nga xamee ne diine de changé nañ ko am dugal ci yu ci bokkul ba suñu borom xam ne war nañoo indi beneen diine ba Muhammad ñëw mission jeex na léegi ku fi ñëwaat diggante boobu Muhammad Isa ci yow mu ne ko nag léegi bu fekkonte ne léegi da ngeen ne buñ ne la woon léegi bul reconnaître kat Bill Clinton reconnaître ak Bush rek wala ci Sénégal ku ne woon bul reconnaître Abdou Diouf reconnaître Senghor rek ndax loolu dana sotti mu ne loolu du mën a am mu ne ko noonu la demee ku
ku sa mission jeex keneen ka ñëw place ba nga toogoon lay toog waaye nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom li tax muy diine ji mujj ni ma waxee woon sànq ne rek moom li ñu bind jëlee ko ci moom amul benn yonent boo xam ne bind nañ ko jëlee ko ca yow bu dee l'Ancien Testament Bible bi scientifique yi relevé nañ ci erreur yu bari yu dul jeex mu leer leen ne kon lépp jógewul ca yàlla kon am na lu ci doomu aadama dolli te doomu aadama moom mooy juum mooy ñàkk xam waaye yàlla moom lu mu wax du dañ kon bu ngeen gisee ne dem ngeen ba xam ne lii amul te mu nekk ci Bible bi da ngeen di xam ne kon nit ñi soppi nañu diine ji yàq nañu téere ba tax beneen téere war a ñëw buñ ci jógee ñëw ci Nouveau Testament bu ñëwee ci évangile maanaam Linjiil yi am dafa bari lu ëpp fukki Linjiil am na waaye ñeent rek ci imposé ñoo ci mujj jamono saxal leen ba ñu nekk waaye ñoom itam gis nañ ñoom ci seen i contradiction mu leer nu ne ndax ñooñu ko doon bind gisuñu Isa dañoo toog ba mu yàgg lool ñu ñëw ci àdduna bind ko te ku gënoon a jege muy Bernabe moomu Linjiil bi mu bind xam le na ci Muhammad xam le na ci ne yonent dina ñëw boo xam ne xam le na ne Isa mooy borom mbaam mi kooku mooy borom gëléem gi te kooku mooy kii xetlee Isa moo waroon mbaam mi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen arab yi ñoo daan war gëléem yi moom war na gëléem ba tey moo doon war gëléem moo am xatwa gëléemam yooyu mu amoon daan ko war joxe na tegtal yu leer ne gën a ñëw sama ab yonent sama gannaaw koo xam ne muy mujj yonent yi te kon léegi néegu ndox boobu l'islam ku tuub da ngay sangu ndax li nga jógee muy kéefar sobe na innamal mushrikuuna najasun te loola itam sax dafa aju woon ca ñe bokk ak Isa jamono rek nga xam ne Isa la ñu yónni woon ci ñoom waaye ñii nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu yónni ci ñoom buñ ko reconnaître amuñu diine te bu ñu deewee lakk loolu mooy li nga xam ne moom la lislaam jàngale te mooy li am tam mu daal di nag ba nangu ne mu ne waaw ba tey kon buñ ne ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo sos l'islam boobaa léegi junni ak ñeenti téeméer la lan laa leen di tontu ma ne ko nga ne leen kon bu fekkee ne Muhammad a sos l'islam nga ne ko Isa moo sos christianisme Isa ñetti at la woote ci àdduna dund na ba am fanweeri at ñu soog koy yónni mu woote ñetti at jóge fi Isa am na wet yoo xam ne doomu aadama yi mënu ko ñu ko cee roy ndax mësula sëy te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ne xam nga ne sëy ñaari way dencante ay xaq am na ci ñoom kenn ku nekk lu war ci sa morom sa diggante lu war ci yow sa diggante ak sa morom lu mu la amee rek loo ko amee ak na ngay def ba xaq du am seen diggante ci ëllëg bis ba nga xam ne ku seen koo xamoon rek daw nay sa ndey nay sa bàyyi nay sa soxna nay ko mu doon Isa ak mu ko yum ak bariwul kon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diine ji mu indi dafa àtte dund nit ba mu juddoo ba muy génne àddina àtte ne jaay ak jënd àtte ne sëy àtte fasit àtte miraas àtte lekk sax sàkk na nga jullit war a lekk na ngay naane ba dara desul ndax lu tax dafa dikk ci mujjub jamono nga xam ne doomu aadama yi li leen di xab bi dafa bari nga xam ne doomu aadama yi itte woo nañu itte yu bari yoo xam ne seen dund ko indi ndax fii àddina àgg moo ko waral ñaar ni ma ko faral di waxee naa leen mu ngi mel ne rek état bi enseignement primaire enseignement secondaire ba ci enseignement supérieur mooy l'islam enseignement secondaire mooy christianisme bu ci nekk fa judaïsme mooy enseignement primaire fa doomu aadama yi toll woon la toll woon ak seen xel ak seen civilisation ak seen dégg ñu indi leen diine gi ca yam léegi bi nga xam ne nag diine doomu aadama àgg na ci maturité nga xam ne lu ñu bind léegi këyit am na machine ak yëpp mujj na am nga xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon amul ci luñ ci mën a yokk wala luñ ci mën a wàññi alquran na ko Jibril wàcce woon ci yonent bi la mel ba léegi te amul benn téere bu am junni at boo xam ne mel nga noonu amul ci àddina alquran téere bu wér mooy bi ci gën a yàgg mooy bi ci mag mooy bi ci gën a wér itam ne ko nag loolu mooy tax
dootuñu yónnee ci yonent ndax soxlaatuñu yónnee yonent léegi benn jaam bu mu doon boo xam ne bii dugguloo ci lislaam bu yomal xiyaamee dootoo am lay ndax lay ñi nga mënoon a am moo doon woote bi jot ci wuma wala damaa juddu ci diggante yonent boo xam ne dafa dem lam jàngale woon ñu fàtte ko wëlbati ko ba ku ko dégg du tax nga gëm ndax ay caaxaane ca dugg ba bari ca ba tax du tax kenn nga gëm te beneen yonent ñëwagul kooku mën naa am lay wala ki nga xam ne dafa nekk ci réew yoo xam ne léegi l'islam àggu ko waaye léegi ba àdduna daj fu fi nekk rek l'islam àgg na fa alquran àgg na fa boo bëggee jënd kaamil da ngay dugg ci bitim rek jënd kaamil beneen téere boo bëgg jënd noonu ba ci Amérique bi ba ca Australie ak foo mën a dem ci àdduna kon léegi amatul kenn ku am lay te noonu Isa waxoon ci jamono ma taxaw mu di ko wax Muhammad itam jamono bu ñëwee bu ba àdduna tukkee tax waaw man yëpp taxe xëy na l'islam yi diine fa la ñu wax bala ñu alquran dafa ne képp ku sàkku benn diine bu dul diine l'islam yàlla du ko nangu te inna diina inda la l'islam diine ji yàlla nangu mooy l'islam rek kon baax bu nit mën a baax yërmande joo mën a am tabe boo mën a am njëriñ lu bari loo mën a am di jëriñ nit ñi dëgg la mën nga bañ a lakk ndax suñu borom du lakk ku tabe du lakk ku bari kuy jëriñ nit ñi njëriñ lu bari waaye nag doo dem àjjana ndax àjjana ku jaamul yàlla doo ci dugg te jaamu yàlla ci l'islam ci farataat sunna ji nga xam ne mooy l'islam rek la ko suñu borom di nangoo du ko nangu yar ci doomam yar boo xam ne bu mat sëkk lay doon mu fexe ba soppante am ci biir famille bi képp koo ci xam ne kii yaa ëpp doole sa moroom nga di ko aar di ko dimbali nga yëg sa wajur coono yim am ci yow xàq yim am ci yow bu dee yaay ji nam la ëmbe woon nga dis gan na mu dëkke ko ay weer ba ngay gane adduna mu sonn ci lool xaw a dee coono bi jeexul mu dëkk ci di la boot nga di ko def sobe boo tawatee dootu nelaw lu mu am attan na ko xañ boppam yéene la ko xàq jooju diine lay xamal ni mu toll nga xam ne kon bokk na ci ngor bokk na ci wëllëre sa wajur nga def ko teg ko foo xam ne tegu la fa sax sa bopp léegi bu fekkente ne dañoo bëgg famille ci boppam ni ñuy soppantee ni ñuy dimbalantee ni ñuy yërmanantee kenn ku ci nekk li nga ameel sa morom ci xàq nga jàpp ko nga xam ne day daal di nekk génn buum bu leen takk ba mu dëgër nga xam ne dara mënu leen a teqale famille bi ci boppam beneen famille ba mu dendal te mu takk boppam moom it ci warugar yooyu ba sàmm ko ba nga xam ne lu dëgër la boole ko moom it ak bii famille ba quartier bi mag nga xam ne quartier bi yëpp dañuy daal di nekk mel ne benn jëmm yéeneente jàmm kenn ku ci nekk di fexeel sa morom jàmm di ko wutal lu baax boo ko xamalee lu koy lor nga taxaw ca attan koo dimbali ba lor sa bopp quartier boobu ci boppam quartier bi mu dendal noonu ba dëkk bi mat dëkk bi ba réew mi mat nga xam ne réew mépp dañuy daal di nekk benn kenn ku nekk yëpp li nga bokk ak sa moroom ak li la war ci moom ak ni nga ko war a sàmm ni nga war a taxawee ci mbiram ñu dem ba famille ci boppam famille bi tax nga xam ne soppante dañ dootu ci amati kilifteef dootu ci amati dara dootu ci amati lu leen di boole wala luy fàttali moroom ëllëg xale bi bu amee fukki at ak juróom-ñett moom boppam mu leer ko ne fu nekk xam na ne xelam mëtagul ndax loi yi ñu tëral sax bokk na ci nit ku amul fanweeri at yoon di ko yërëm kon xam nañ ne xelam mëtagul léegi nag waxuma fanweeri at waaye fukki at ak juróom-ñett xale bi moom boppam ba lu ko soob def bu duggee ci lu koy lor bu ciy dugg du ko xam kenn sañu ko ne bu ci dugg waxtu wuy tooñ kenn sañu la téye loxoom ne ko bul tooñ ndax ëllëg si biir lii la ciy dal moom boppam mel na ko neex bu jógee ana la na koy yar ndey du ko yar baay du ko yar xarit du ko yar mbokk du ko yar ku ko yar mbedd mi ak film yi ak télévision yi ak rajo yi buñ ko yaree gannaaw moom xelam mëtagul li neex ba kanam rek moom lay dal di topp ndax loolu mooy gën a yomb fi moom mooy neex ci moom bu ëllëgee yooyu yëpp di ay musiba yu sotti ko ci kawam te du am
moom ci boppam mooy la nga xamante ne bii ba yàlla digalee Iblis ni ko su jóotal Adama bañ bu mu bañ digal loolee moo ko def lu ko dal Adama it gis nañ ni tere woon nañ ko def naa lañ ko doon tere ci teewul suñu borom jéggal na ko waaye loolu am na solo nan loolu waa asalaamaaleykum mbëggeel ñu koy wax meneen laajoon nañ ma ko rek ci Amérique amagul ñaari semaine xam naa bu kaset bi dikkee da ngeen ko dégg waaye ma jaaraat ci kon fii rek mbëggeel xam ngeen ne ay xeeti mbëggeel la am nit dana bëgg lii ndax njëriñam nit dana bëgg lii ngir rafetaayam nit dana bëgg lii ngir yéemu ci nit dana bëgg lii maanaam li ñuy wax naan l'amour commercial bëgg koo xam ne njëriñ nga cay wut ak l'amour sensuel xam ngeen ko l'amour ay amour yu bari ay bëggeel nag ñi nga xamee ne bi ci gën a dëgër mooy bëggeel boo xam ne daanaka amatul illa ni ñu waxee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sidna Abubakar maanaam dafa bëgg Muhammad mi yonente bi sidna Omar bëgg yonente bi nga xam ne mooy Muhammad loolu wute na ki nga xam ne Muhammad la bëgg fekk Muhammad di yonente moom Muhammad la bëgg ba nga xam ne bu dul woon yonente def ko bëgg boo xam ne mën mën a mel bëgg na ko bëgg bu mënu la rey mooy bëgg bu amul illa mooy bëgg bi gën a dëgër ci bëgg yi sidna Omar daf ko bëgg dafa bëgg yonente bi fekk yonente bi mooy Muhammad kon yonente gi mu nekk moom la ko bëggee bëgg bu am doole ba waaye ba tey gëree ko ëpp doole nga xam ne daf ko bëgg ba nga xam ne nee ñu sëriñ bi bëgg bi nga xam ne moom nga ko war a bëgg ba mu mat boo ko gisoon moom mooy yàlla du tax nga sa bëgg di wàññi ko bu la xañoon li nga bëgg lépp it du tax mbëgg gi dara wàññi ko ci bu la defoon li nga gën a bañ it du tax mbëggeel nga dara wàññi ko ci mooy mbëggeel bu mat bu nga xam ne amul illa te dara mënu koo xonq dara mënu koo dindi ahlu tasawuf noonu lañ gisee mbëggeel tax mbëggeel day dindi aadama maanaam mbëggeelu taal bi ci seen day dindi nite gi mu nekk nite melaw nit wi dañ koy dàq mas nañ ko nekk li ci beneen conférence bi waxee ne Sëñ Tuubaa dafa doon jàpp taal bi di njëkkante njàpp mi di ko naan ak di ci diw benn naa ne ko war man te li ma jaaxal sa njàpp yi nit ñi di ko naan te njàpp mën na am sobe ndax da ngay raxas sa ay cër loolu la xamul lu ko war mu ne suñu borom dafa leen nëbb sama ayib maanaam nekk gi ma nekk doomu aadama sax feeñatul si ñoom gisatuñ ko ndax la xeeñ yàlla ba nga xam ne daraam feeñatul lu dul yàlla daraam léppam nëbb na yàlla rek a feeñ nga xam ne daanaka ki koy xool dafa mel ne yàlla rek la koy xoolee kooku moo ko bëgg bëggee bi nga xam ne dara mënu koo dindi te dara mënu koo wàññi kooku mooy tax a àgg ndax sëriñ bi wax na ba taay ne taalibe bi buum gi ko yeew ci sëriñ bi mooy bëggeel ni ñu waxee ne sëriñ bi ci boppam daan wax ne sama bëgg gi ma leen bëgg du leen jëriñ dara waaye bëggee ngeen ma bëgg leen moo leen di jëriñ kon nag taalibe bi ko gën a bëgg moo gën a mën a gaaw a jëriñu ci moom kon mbëggeel ñu ma ko waxee bu fekkente ne kaset boobu ñëw na moom dugg naa ci détails yi ndax benn laaj yoon boo xam ne daanaka moo doon waxtaan wa bu ñëwee dañuy gisee waaye pour gannaaw yeneen laaj am na ñu gàtte yi ci loolu waaye mbëgg gi mooy boo loo bëgg te dootuloo ci rek booba def du ko bëgg ñi nga xam ne nag dañuy def inkaar mbëggeel boobu dañoo di ñu fiyaat boo demee Égypte rek taalibe Cheikh Ahmadou Badawi bu ñu ràññee ñi si jàppee Amadou Mouras jooju di sikka ba mu yàgg dañu mel ne gaynde mel ne ñu dof xamatuñu dara ma ne xanaa ku xamul Baye Fall ñii ñooy Baye Fall dëgg mooy ci jommi dañu ne boo jommee ci suba te war nga jommee jinne ne dara jëlee ca suba jinne ji ndaw la waaye jinne ji mag boo dajee moom bu la nee la di wax dootoo jommee ci mukk këñ mën nañ koo taalaat mën nañoo taalaat jël waaye doom kenn mënu koo taalaat mu tàkk daal bi dëgg noonu la war a mel ci sëñ bi léppam la war a bëgg lépp lu ko fas ni Seydina Abdoulaye ibn Omar dafa daan nekk ci benn caru garab bu sax buy soog a sax di ko jubbanti di samp bant di ko ci yeew di ci sotti ndox def bu ñu ko ne waaw yow garab gii lu mu lay jëriñ mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toogoon ci wetam bëggeel dëggal boobu bëggeel boobu
nekk li naa ci kii boobu Seydina Omar ibn al-As ci ñetti tolluwaay yi mu toll ak ni mu gën bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba xam ne mënu koo xool ba ko ko laajoon nu yonent bi mel du ko mën a misaal ndax mosu koo xool ba seppli ko. jërëjëf président yaakaar naa ne. am na beneen boo ci tegoon. waaw li ma ci tegoon mooy diggante ak amul woon tax. maanaam diggante diine jëfe digal ak bàyyi tere. ndax ñu doon wax ni iblis. maanaam jëfe digal ni ko yàlla digal ni ko sujjóotal aadama. ñàkk bu ñàkk a jëfe digal. moo ko teg tey jii ko daal. suñu maam aadama itam. xam na ni yàlla da doon bu lekk ca garab bee. mu lekk waaye lekk bu mu ca lekk. loolu da koo tere waaye teewul mu mën ko am na bu mu jébbalu ci la jébbalu bu leen ko war a jéggal ko. d'accord waxtaan bi mën na gudd de loolu de mën na bari lool waaye gàttal di def tere yi ak bàyyi ndigal yi yëpp garaaw la lu ci nekk lu rëy lu mën a indi ak texee di waaye nag ñu dugg ci détails yi misaalum Adama ak Iblis faral nañ koy waxtaane Adama ak Iblis nag dañoo wute ci façon moyin benn moyinu Adama mooy liñ ko tere mu def ko Iblis a ko sabab ñaareel ba Adama ci boppam gannaaw ku ñu yërëm loon ca azal nga xam ne defaru gudootul yàqu la dafa daal di tuub Adama ci boppam du mu lekkee ci garab gi dafa dal di nangu wëlbatiku fu mu jublu rek xelam dem suñu borom day wëlbatiku foofa suñu borom di ko natt ne ko xanaa da nga may daw mu ne ko déedéet dama rus yëre yim soloon yépp wadd mu dagg ci cari garab yi di ko muure boppam Adama ci boppam bi nga xamee ne def na loolu mu def te mooy garab bi ñu ko tere woon mu lekk ci am na yu bari yoo xam ne yii li ñuy wax circonstance atténuante am na ci ndax benn Iblis ba nga xamee ne mënu la fexe ba dikk ci Adama wax ko sant ko lu yàlla tere mu def ko mu jaaree ci Hawa ndax li Hawa nekk jigéen Hawa ci boppam moom moo tax li tax ñu ne inna kaydakunna azimun la Iblis tële woon ci Adama Hawa moo ko mën ba mu jaaree ci Hawa la ko def Iblis Adama bakkaaram moo gën a woyof ndax dañ koo juumloo fàtteloo ko Iblis nag bañ gi mu bañ daf cee boole rëy ak ndëkk yàlla ndëkk suñu borom ci bëre ne ko man maa gën ki nga may sujjóotloo ñu wax sujjóotalal mu bañ gi mu bañ ba sàkk lay ngir maanaam justifier boppam wane ne man yaa ngi ma bind ci ndax Adama ba nga xamee ne suñu borom xàjji na ko dafa dal di dellu gannaaw toraxlu jooy na nangami jamono Iblis nag dafa dal def tajabur moom ak takabur dal di gis boppam walbati wane ne moo gën Adama indi daal ak rëy gu mat sëkk ak bañ gu mat sëkk boo xam ne rëcci wu ca dara dafa dal di wane ne li mu nekk mooy dëgg ndax jaamu na suñu borom waxuma fenn waaye ci suuf si ba nga xam ne nañu foo def sibra si Iblis su jot na fa nekk na sangu malaayika yi maanaam malaayika yi newoon ci suuf nekk na seen sang nangami at Iblis jàng na ci lawhul mahfuz ne buñ demee ba ci jamono sàngam suñu borom dana digle dara dana am ci malaayika yi ku bañ gëmul loola ba bis bi nga xamee ne suñu borom digle na ñu sujjóot ci Adama mu ne nag mu ngi seet ba xam loolu ñu waxoon ndax am na kenn ku ñemee bañ wala déet moom boolewu ci boppam jàpp na ne moom moo gën Adama ba warul a sujjóot bi nga xam ne malaayika yëpp sujjóot nañu ba àggale wàññi ko nag fekk mu taxaw ñu ne waaw yàlla danga du sujjóot rëy jàpp ko mu ne leen man du ma sujjóot maa ko gën kon ba tey wuute nañu xeetu moy ndax ki nga xam ne dafa moy ba noppi xam moy gi rëccu ko tuub kooku moom ku tuub suñu borom daf lay jéggal ku rëccu itam boole woo ci rëy suñu borom dana la yërëm waaye ki nga xam nag moo ci boole rëy ba noppi jàkkaarloog suñu borom wan ko ne loo man defal nangam lii man du ma ko def mukk dafa boole yeneen bàkkaar boole na ci rëy boole ci réer boole ci dëng akuk bañ akuk wane ne yëpp suñu borom yooyu mu boole yëpp moo tax nag suñu borom moom baalu ko ndax baluwul jéggalul ba fee bu nekk buñ demee yomal xiyaam ba mu lakk ci safara yi ay junni at buñ ko nee tuubal su jot ci Adama te ñëw àjjana du tax mu nangu du tax mu def ko nga xam ne ko kon moom ca azal la ko suñu borom bindoon te fa mu war a jëm ba noppi waaye moom ci boppam moo ko dëggal ndax sabablu mooy waral suñu borom moom jaam bi day sabablu moom mooy dogal bi muy dogal nag fekk na jaam bi
am na ci wàll ndax moo ko sabablu mu fekk ko te ndax suñu borom bu fekkoon ne day jëf rek te duy sàkkul ay sabab ci kaw suuf si kon ñëpp xam ko waaye nag sabab yi mu doxal digganteem ak jaam ñi mooy tax ñenn nag ci jaam ñi kiiraay yi nëbbu leen ba duñ xam yàlla ñi nga xam ne nag ñoom ñoo xeex ba xam yàlla ba xam ne sabab yooyu gisatuñ ko ñoom la suñu borom gën a yërëm waaye nag sabab yi moom mooy ci la jaar ba ci mu ku ñu lakk ci lañ la lakkee yaa ko sababu la tax ñu lakk la ku ñu yërëm itam yaa sababu la tax gannaaw ba nga xam ne coobaral suñu borom am na ba noppi kon weddi ndigal ak def luñ la tere ñoom ñaar ñëpp a garaaw waaye bàkkaar bi nga xam ne sa bopp da nga koo def ba noppi rëylu ko mu rëy nga xam ne daganaloo ko moo gën a woyof bàkkaar bi nga xam ne même bu tuuti woon da nga koo daganal wala nga rëccuwoo ko nga ne maa tey bàkkaar bi mooy bi gën a màgg bu fekkente ne nag dañu ne la nag defal lii def gi moom nga ñàkk def gi def ko nga bañ koo def moom réye ko gën a te muy loo man lu wóor ne mën na réye ko waral buñ laal lii nga laal ko nag mën na am loo xam ne moo tax nga laal ko benn muy irtiraar moo di ci daru yu daal xam nuñ ko mën a am contrainte xam nuñ ko mën a waxee ci wolof ci lott ci daal mun loo koo ñàkk a def am na ay sabab bu ci nekk nag boo ci xam ne nag amul sabab boo xam ne dana ko def tabriir bu ànd ak dara ci réy wala dara ci inaat mooy dëng loolu mooy bàkkaar bi gën a rëy bàkkaar bi nga xam ne nit ki moom jooy na ko lu mu metti metti bu ko jooyee rëcc ko rek bu tuubee suñu borom jéggal ko tuubit ñu am na ñetti sart ni ñu ko daan waxee rek. waaw loolu yaakaar naa. comme loolu leer na. te itam ñu ngi ko waxee woon yaakaar naa bokk yi fi ñu toll nii. waaw wax yaakaar naa ñeenti waxtu li ci des mooy ñaar minutes yu topp. leeral ko ndax alxuraan ci boppam suñu borom daf cee wax ak yonent bi wax ceeg jullit ñi wax ceeg boppam alxuraan wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah dafa am ayat muhkamaatun hunna ummul kitaab wa uxaru mutashaabihaatun li nga xam ne nag secret la yoo xam ne dafa ñëw ci alquran te doomu aadama yi xamuñu ko nañu taxaw fa nga xam ne fa la seen xam-xam yem li ci des ñu bàyyi ko ña ko yeyoo ak ña ko yàlla xamal bàyyi ko ki nga xam ne mooy seen borom buñ demee nag ba nga xam ne weddi nañu secret bi yàlla amatul secret li am leen rek la zahir ak baatin amul lu dul dëgg gi genn la mooy zahir ku ci nekk yaa ngi ci dëgg ku ci nekkul yaa ngi ci dudul dëgg daal di dàq nag leneen li ci des lépp loolu moo tax secte yi bari kuréelu lislaam yi murje yi am rawafid yi am qadariya am mu'tazila am chiia am te ñun ñëpp ay xalaat rek la ñu topp ay xalaat yi nga xam ne nag kon nga xam ne kon buñ nee dëgg gi genn la te dëgg gi itam dëgg genn la waaye nit ñi defuñu ko genn ñenn ñu ci nekk lañu nekk lañ jàpp ne mooy dëgg ci biir lislaam sax laa wax li ñenn ñu ci nekk kuréel ba ñu nekk na moom lañ jàpp ne mooy dëgg nga xam ne kon ba tey kon diine ji na mu nekkoon ci jamonoy saxaaba yi ak jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam soppi ko na lu bari kon doomu aadama yi seen gëm mu ngi wàññi ko nun nu jàngal nu nenu képp ku bokkul ak yéen diine bu leen ko roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn bis ñu néew ci bàmmeel yi nga xam ne bi ñu tegee néew bi ci jigéenu bàmmeel bi ñii di gas di ko def ci biir bàmmeel bi ñi ci des ñëpp dañoo taxaw bi ñuy dem benn yahud daje ñoom ne leen yéen a ngi def lan daan def de bu masaan teg néew ci buntu bàmmeel dañuy taxaw bañ suul ko ba noppi ñu ñaan yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne wuute leen ak ñoom bu ñu tegatee néew bi ci kaw bàmmeel bi na ngeen toog ci suuf ba ñu suul ko ba ñaanal ko ngeen soog a jóg dem ngeen gis ne kon gannaaw nun tere na nu roy kenn ku bokkul ci lislaam nu roy ko ci lenn tëralal nañ ne yoon wu leer woo xam ne loo jàdd rek yaa ko toppatoo laajtiwoo ko wala xamuloo ko bu delloo ci nag li nga xam ne doomu aadama yi ci kaw complexé bu ñu complexé ndax gis ay kéemaan yu science indi ak technologie ba ñu jàpp ne ñooñu ni ñu rawee ci wetu adduna la ñu rawee ci lépp ba ñu jàpp ne li ñu nekk rek baax li ñu nekk du dara ñoom it ñu bëgg noo gëmloo ne li ñu nekk du dara gëm loolu ne li ñu nekk moo nu tardeel ñu gëm ko nooy dof bu ndaw boobu nga xam ne dof bu mag bi noonu la ko naxee woon ndax ñun bu ñu seetee ne ñoom dañu naan seet bépp ayib ñu bëgg koo taqal ci lislaam ne jullit ñi lislaam a leen tardeel jullit ñi lislaam a leen ñàkkal jullit ñi lu nekk ñu wax ko ñu ne waaw jullit ñi kon ba ñu jàppee lislaam dëgg
ñoo moomoon adduna bi ñoo notoon la tàmbalee ca Inde ba Gaulle maanaam France te France nekk moom Espagne te booba la ngëm di gën a dëgër booba la xam-xam di gën a bari bu lislaam doon tardé nit kon jullit ñi du ñu not adduna bépp ba moom ko booba li ci def ci adduna kenn xamu ko woon xamaguñu woon ne Amérique am na kon kay lislaam day tax jullit bi am kàttan am fit wakiilu ci boroomam du yox yoxi mukk du jaaxle mukk du jàq mukk ndax xam na ne li yàlla dogal moom fokk mu am bu adduna bépp àndandoo woon jéem la lor te suñu borom namm ko duñ la wàññi lu toll ne bën bënu pusa jullit bi dafa war a am wóolute googu mu wóolu it ne wóolu ne bu adduna bépp àndoon bëgg koo jëriñ te yàlla andu ci duñ ko jëriñ mukk mu wóolu it ne bu ko musiba mi gën a rëy daloon itam day wàññi bàkkaaram rek wala mu dindi bàkkaaram wala mu fegal ko ëllëg mbugal mu ko waroon a dal nga xam ne du yokkat du am naqar ci li ko dal mu wóor ko ni du ñee kenn ndax lu nit ki mën a am mu xam ne adduna rek la lépp luy adduna mën na dem balay nit ki dee bu demul nit ki dana deewa ci ko fi te dana ko layoo ëllëg yow mi ko ñàkk nga ko tey mën nga koo am ëllëg kon lu yàgg-yàgg doo xaddi doo ñàkki nga xam ne lislaam kon dafay armé jullit bi armé xolam defar ko ba nga xam ne lu yàgg-yàgg du jaay ngorom du jaay diineem du yox-yoxi du xaddi du doye di itam day dëgër ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimu al qawi xayrun min al muslimi daif jullit bu dëgër moo gën jullit buy yox yox mu xam la it ne ki gën ci yéen ba ngeen tuubagul bu ngeen tuubee it mooy gën ci yéen mooy ka gënoon a dëgër gën a am ngor gën a am fulla gën a am fayda nga xam ne kon li sallallahu alayhi wa sallam di wax naan al muminu laa yuldagu fi l joxri marratayni ku gëm yàlla dëgg du dugal loxoom ci kan jiit fett ko wala jaan màtt ko mu del dugg ci dugalaat dafay xam ne ne jullit dafa war a takku di seet li nga xam ne moo koy lor mu xam ko te bu ëllëgee kenn du ko ci mën a dugal de boole fulla ak fayda bu adduna bépp dajale woon ne ko defal lii te mu xam ne lii du noonu du ko tax kon nit jullit bala nga koy mën a yilif rek da ngay fexe ba l'islam ji wàññiku l'islam ji manqué waaye fii jullit dëgg la lu yàgg-yàgg du la naw daf lay xeeb te daf lay seexlu ndax day xam ne doo dara yëpp rek nga boo dee dem safara loo am ci adduna day xam ne ab jay la rek te da nga ko leer ne ëppuloo ko xel ëppuloo ko pexe gënuloo ko dara yàlla moo la jay rek jox la adduna séddee ko moom àllaaxira bu ko defee jullit bi dana am dëgëru du roy lu dul ki nga xam ne moo ko tane ci l'islam wala moo ko gañe ci l'islam wala ki nga xam ne moo ko gën a xam l'islam wala moo ko gën a xam yàlla ndax kooku doo nga jar a roy ndax moom ngay roy mucc moom ngay roy am la nga bëgg ëllëg moom ngay roy am fulla moom ngay roy am fayda leneen lu mu doon nga toppandoo sa moroomum jaam mu mu doon booba yow ci sa bopp da ngaa doye di da ngaa ñàkk fayda dong waaye l'islam tere na la loolu bu la nit ki ne da ngaa fanatique ci yàlla moo gën fanatique ci doomu aadama te bu yàgguloo lañ fi daan ay doomu aadama yoo xam ne dañuy rang ay kilomètres di ziar koo xam ne maanaam xaw ma Karl Marx la xaw ma Lénine ñu solal ko costume am boome ko def ko ci néegu weer bëgg ko ziare xool ko rek ñuy rang ci naaj lu mat kilomètre xanaa fanatique ci doomu aadama joo xam ne moo ngi yow a yem képp ëpp la dara mënu la dara bu fekkee dina fanatique ci loolu ñoom aayal luñ ko bëgg a fanatique aayal ku fanatique ci yàlla wala di ko ñaawal mu gëm loolu ba complexé bëgg a soppi ci aw doxinam dara ñàkk na fayda ñàkk na fulla kooka du doon nitu dara jullit day gëm ne ku dul jullit moo la gën ku dul jullit doo lenn lu dul jullit moo xam ne moo war a gën a am fayda ñëpp gën a war a am fulla ñëpp moo gën a war a takku ñëpp te warula yox-yoxi warula xaddi ndax xam ne ne yàllaa yor lépp te moo koy joxe te waxtu wu ko bëggee joxe kenn mënu la tee mu joxe ko lu mu la xañit nag bu adduna bépp daje woon itam duñ la ko mën a may ñu gis ne kon l'islam mooy defar nit ki li fi l'islam def benn mbindeef defu ko fi réew yi ma wax ne l'islam leen dajale yilif leen boo te ba jullit ñi amee melow jullit dëgg waaye ba ñu demee ba dindi melow jullit bi melow nitu adduna ca booba la ñu nasax ba ñeneen ñu dul jullit yilif leen Andalousie ngi ni Espagne ak Portugal juróom-ñetti téeméeri at la leen jullit ñi yilif waaye ba ñu nasaxee bañ leen di génne réew ma bañ leen notee ba di leen génne réew ma ndax booba ñoom seen bopp dañu tàmbali woon xëccoo fu nekk waaye nekk fa ne maay sultaan laa buuru jullit laa kenn ku nekk bëgguloo lu dul yéefar bi rey sa moroom ndax li ngay wujjeeg moom ak li nga ko añaane
ba nga xamee ne nag doye di googu ak bëgg adduna googu dugg na leen la ñu dal di dellu gannaaw bon ba tey nag dañu ñu di dellu gannaaw bi nga xamee ne yéefar yi jóge Europe li ñuy wax ay croisade maanaam alxurubu salibiya ñi daan ñaawal l'islam naan l'islam jeesee ko taxawal xanaa dañoo fàtte croisade yi croisé yi ñoo daan jóge booba pape bi nga xamee ne jullit ñi ñu ngi xutba ci ajjuma yi di ñaanal l'islam di soññ jullit ñi ci góorgóorlu jullit ñi fekk seen xol dem na déglootuñu leen pape bi di préparer moom ay discours am wan leen ne jullit ña nasaraan ya nekk ca penku ñu ngi leen di lor ñu ngi leen di doyade ñu ngi leen di suufeel ba croisé yi jóge Europe dem rey ci ñoom ay junni not leen def ci ñoom lu ñu bëgg a def jullit ñi seetlu seen bopp xam ne li leen dalkat ñoo ko yóbbee seen bopp mooy xëccoo àdduna Seydina Omar daf daan def saaba yu mag yi ku ci bëgg a génn bi nga xamee ne not nañu réew yu bari dugg nañ ci l'islam bi te ñoom saaba yu mag yi dañu leen di wormaal di leen fonk di leen joxe addiya yu nekk ku ci bëgg a génn Madina Seydina Omar ne la déedéet xare yi nga xare woon ànd ak yonent bi doy na la tey li gën ci yow mooy nga bañ a gis adduna bañ laa gis adduna day fekk nit day defar ba noppi adduna yàq ko sallallahu alayhi wa sallam nee na ay fitna dana ñëw yoo xam ne moo raw dagg yi ci lëndëm yi nit dana xëy di jullit gëm ngoon si muy yéefar nit jant dana so muy aji gëm biir set muy yéefar maanaam nit dana xëy di jullit gont di yéefar nit dana gont di jullit ngoon jot muy yéefar te li koy walbati doona la dul seytaane ak adduna ak seytaane ak bakkan ak bànneex ñooy noonu doomu aadama yi doomu aadama nag benn ilimaan rek la mën a am mucc mooy yàlla ak lu koy xamal yàlla ak lu koy jëme ci yàlla waaye bu amee beneen ilimaan boo xam ne dafa wuuteeg yoon wi rek lor na boppam dañoo dem nag ba tollu ci jamono joo xam ne ñii fo ñooy am alal ñooy am tur ñoom la ñuy dégg chef d'état yi sax ñu leen ëpp prestige kii ñaq di daan dooleem daanaka bul amee lu mu lekk ca lay yem kii fo mooy rule ci ay millions kon jamono ji yàqoo noonu day daal di xëcc ñëpp jëme leen ci fokat yi saf nit ñi ba nga xam ne buñ nee sax mbub mi diwa ko moo mën àttan nañ ko jënd ci xaalis bu bari gis ngeen ne suñu su fële ñu daan football dañ ci daan fay ay millions gis ngeen ne ku fi jaaroon ci sax am na benn fokkat bu fi jaaroon xaw ma James Brown xaw ma nit ñi di ko dab xale yi di ko dab di ko jox kayit naan ko signal ma fii maanaam am signature bi rek honneur dañ ko def bu mag bi ci ñoom li ñuy wax les jeux de stade ak wadet yi ba suuf si daj xale yépp leen xam daanaka jaamu lañ leen di def ndax gëm leen ak fonk leen waaye ki ne ci dëgg di jihaar duñ ko xam duñ dégg tëm du leen sax bu leen romboon it duñ ne diwoon gi wala duñ ko xam waaye dégg ngeen Michael Jordan ki ñu ngeen xamul Muhammad Ali mi daan box waa Amérique dem nañ ba ne budul woon tawat ji ko dal duñ ko teg nit dañuy defee nit ak leneen la nga xam ne kon ñi ñuy yéem daanaka ñi fi borom découverte scientifique yi nga xam ne ñoo fi def lu jëriñ nit ñi sax di jëriñ nit ñi ba adduna tukki sax fonk ñu leen ñu bari xamuñu leen waaye fokkat yi lañu xam fokkat yi ngay xam ñu nekk fa gën a sori nga xam seen jëmm ndax gis leen ci télévision ba boo daje woon ak ñoom xam ne diwa ngi xam fa mu dëkk xam ñaata at la am xam fu mu toll xew-xew lu ko dal ñëpp xamandoo ko ñu la abidi pele sàcc nañ ko fi nangam ak nangam te wóor na ne ñu ko mag gën sax moom sa jullit la waaye ñu ko gën a farlu ci jaamu yàlla nga fa ñu def leneen lu ko ëpp dal leen te kenn yëgu ko kon doomu aadama yi surtout xale yi surtout ñi gën a jubul adduna am nañu yeneen i yàlla am yeneen i imam am yeneen i ñu ñuy naw am yeneen ñu ñuy roy ak ñeneen ñuy topp lu ko def woyof bokk ngi ci waaye
parents yi ñu ngi ci dañu am lu ñu leen laaj ëllëg ndax yar ba ñu war nañu waroon a sonne ci yar war a xam jamono bu ngeen seetee ne sëñ Tuubaa biñ koy laaj ana ku am sëriñ mu làqu wala mu dem ci réew yoo xam ne mënatoo koo gis ndax da ngay wut beneen sëriñ wala déet te mu ne ko bala ngay laaj loolu laajal nu sëriñ di mel tegtale ñetti sëriñ yi ñetti xeeti sëriñ yi sëriñ bu ci nekk ak la nga xam ne moo di sàttam wax na ca ci cheikhu tarbiya day xam jamono xam wëlbatikuy biddéew yi ak la muy jeexital ci xoli nit ñi xam yàqu-yàquy jamono ak fa muy jóge ak na muy yàqe ak na muy def ci xol ak la koy faj ak na muy yare ku ko xamul doo mën a yar jamono ba nga nekk dañ lay dépassé doo leen mën a wax lu dugg seen bopp kon ba tey falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqqahu fi diini al fiqhu fi diini dafa yaatu dégg diine da ngay xam diine xam lépp da ngay jàng zahir jàng baatin sala yàlla xam na ko bu doon tàmbalee wax yàqu-yàqu jamono yi te yëpp ñëwagul daanaka mat na ñaar fukki at booba yi ci bari sax xam naa ñu ko daan déglu duñ ko xam léegi dem nañ ba am ci yu ñu gis wala yu ñu xam waaye yàgg na de léegi nag jamono guddi gi xaw na kilee xam nga exposé moom te binduloo dara da ngay tañaxu rek yaakaar naa ne laaj yi mooy gën a neexal waxtaan wi exposé nag li muy jëriñ ubbi laaj yi ko defee li ñu doon waxtaane ci am loo xam ne desi nga koo dégg wala am na loo xam ne d'accord loo ci loolu wala loo xam ne lii loolu am na ci lu desee leer wala nga ne xamuloo lu tax ñu wax nga ne ko nangam diw nangam lu tax nga wax ko mooy débat kon ñu dem ci débat yi tuuti laalal tuuti ni ko sëñ bi gisee woon yàqu-yàqu waaw sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di cheikhu taalim di cheikhu tarbiya di cheikhu tarqiya dikk ci jamonoom mat sëkk male ni nga xam ne buñ seetee ñi nga xam ne ñoo séddoo l'islam bi ci doon yonent bi sallam nga xam ne kenn ku ci nekk wet da nga ko doon ne dafa boole yépp bu nu ne ci jàngale l'islam ak xam ko ñu seet kilifa yi nga xam ne ñooy ñeent yi imam Abu Hanifa imam Malik imam Shafi imam Ahmad ibn Hanbal Sëñ Tuubaa daf leen a doon ci jàngale diine lim bind lépp buñ ko jàngoon dootu ñu am benn gat te lu mu leen tax lu lépp bind na ko bind na tawxiid ba lépp lu ca doy a xam bind na fiq ba lépp lu ca doy a xam bind ci tasawuf lépp lu ca doy a xam la it ne lépp lu ngeen aajo woo xam ci lislaam warlu naa danaa bind téere yoo xam ne lépp dana ca nekk santaane ñu jàng ko daan def képp koo xam ne ñëw nga jébbalu daf lay laaj bu fekk ndax am nga ndey ak baay boo amee ndey wala baay mu ne la yow da ngay takkoo maanaam da ngay dem di leen toppatoo di sàmm seen àq tey ñëw di ziar ñu di la gindi di la xettali bu fekkee ne amuloo ko tey ndaw mu yóbbu la ca daara ja boo dee mag moo xam ne jàng weesu na ci yow mu def loola tërbiya kon ni mu nekkee woon cheikhu taalim nga xam ne jàngale na ba tàyyi bind itam lépp lu ñuy war a jàngale ba bind ci naxwu grammaire arabe bind na ci tërbiya itam dafa tàmbalee woon a bëgg yar réew mépp mu tërbiya leen ndax ni mu daan def nga xam ne daara ju mu ber seet koo xam ne kii defar na ko ba koo ko defaru mu tërbiyee ñooña ba ñooña mat kenn ku ci nekk moom it dem sosi sa daara bu loolu continuer woon réew mépp ay daj ñëpp di nit ñu defaru ñu seet ko ci ñi nga xam ne ñoo sësoon ci moom ni ko sëñ Fallou daan waxee rek daf leen a jàngal bañ ne nër mu yar daf leen jàngal bañ ne ar mu yar leen bañ ne nër kenn koo ci gis moo la ëpp xam-xam moo la gën a yaru moo la gën a woyof moo la gën a amuk taalibe moo la gën a xeeb boppam moo la gën a gàtt lamiñ moo la gën a gore moo la gën a maandu moo la gën a sàmm wëllëre moo la gën a ragal yàlla gën la koo xam loolu lépp mu def ko ci ñoom
bari na ay waxtaan yoo xam ne waxtaan nañu ay méthode am ci ni muy yare di ay leçon yoo xam ne yi daf koy concrétiser maanaam ñi jàngale xam nañ ko concrétiser koy matérialiser ba nga xam ne day sax ci xolu nit ki ba nga xam ne dootu ko fàtte mukk moom ci boppam meloo boppam rek doy na bi yar tarqiya itam xam ngeen tarqiya moom ay xeet la ndax ni nga xamee ne tarbiya ay méthode la ndax tarbiya boobu ak tarqiya boobu moom bi mu bindee ngir ñi nga xam ne dañoo war a gindiku ci njàng rek ñu fekk fi li mat a jàng lépp mu bind ko ñi nga xam ne itam dañoo war a yare mu formé leen ba nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yarekat nga boo xam ne lu jamono yàqu-yàqu dana la fegal yàqu-yàqu yooyu ñu dem nag ba jamono dikk joo xam ne nañ ko daan toppee ak nañ ko daan bëggee jamono wëlbati ne ko ndax dugal na ci nit ñi ay itte yoo xam ne mënu la ànd ak yu bari ndax jamono ko indi ni ma waxoon ci tàmbali bi ne jamono ci boppam suñu borom la kenn du ko ŋàññi waaye melaw nit ñi ca jamono jooja moom mooy li ñuy ŋàññi moo wax ne léegi adduna bi dox gi muy dox gaaw gi mu gaaw ak yu bees yi muy indi te nit ñi xamuñu ko woon ak itte ji muy def nga xam ne nit ki day aajowoo yu bari yoo xam ne bu njëkk daawu ko woon aajowoo xam ngeen nit ki bu njëkk boo bayee sa tool gerte ak dugub boo góobee sa dugub def ci sa sàq jaay sa gerte amatoo benn itte ba ruuji jot ñooñu seen amoon nañu avantage seen xol day féex dara du ca nekk yomb na dugal yàlla waaye bu fekkee ne nit ki yu bari ay itteem la bu xëyee problème yi daf koy wër bu demoon ba nga xam ne am na atlafit mu ngi xalaat naa aji naa jënd oto naa tabax étage naa am compte ci banque bu rëy naa dem dëkk sàngam naa def nangam yooyu yëpp day dal di jël ci kanam lu bare kon loolu nit ki lu koy mën a sowee sëñ bi bind ne ko ki nga xam ne fekk na ci jamono boo xam ne nit ñi dañoo noor ci adduna ba xuus bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax bul xuus ci adduna xuus bu lay fàttaloo ëllëg bu lay fàttaloo yàlla nit ñi toll ci ba tey am na façon tërbiye boo xam ne day tax nit ki lu mu dugg ci adduna du dox digganteem ak yàlla comme ni ko bala ñuy def rajo bi li mu laaj mooy moom waxtaan Fall dañoo man béykat bi lay jaay maanaam dafay laaj ñi nga xam ne dañ naan dala ma takk jabar dama ma takk jabar waaw léegi da mbokk yi dañu gëm ko ñu gëm lu am ñoo xam ne dañuy egg ci ba buñ takkee ba ñu takk dana bu fekkee ne magam takk na soxna moom it mu am soxna it du bëggee ñaareel te magam ñaareel ba noppi xaw na reeru tuuti waaw loolu moom du problème mu lislaam moom loolu dara ba nekku ci xanaa ñu ñëwee ko def aada ji xëy na dañuy bañ xëy na nga yàpp mag ji wala ñu di nga la ko rusloo ko wala yu mel noonu xam naa dañ ciy bañ waaye nag du lenn lu sharia bañ du lenn lu lislaam bañ ndax soxna moom du farata ci ñëpp farata la ci ñii di sunna ci ñii du mën dóog maanaam lu ñu sopp la ci ñii di lu dagal rek ci ñii ki muy farata ci moom mooy ki nga xam ne am na lu mu yore kër te bu tekkul soxna dana jàdd yoon kooku moom lay farataam mu am soxna ki nga xam ne sunna la ci moom mooy ki nga xam ne am na lu mu yore kër waaye bu këru nit du jàdd yoon comme ni yonent yi def loolu muy sunna ki nga xam ne nag moom mooy ki ñu sopp ci moom mooy ki nga xam ne li mu amee bu tekkee soxna dana ko mën a yor waaye dana sonn te bu tekkul soxna it du jàdd yoon kooku dañ koo sopp rek ki nga xam ne nag bu tekkee jàdd bu tekkul jàdd dafa dagan rek ci moom
waaye tere nañ ko jàdd de tere nañ ko moom tere gu sax gu dëgg waaw. jërëjëf léegi am na ay laaj rek yoo xam ne. suñu borom def na leer daal mbir mi mu gën a leer. waaye mën na cee am lu ci jëlee. ndax bu fekkee ni dangaa yor soxna soo xamante ni lii. ngeen baal na nag ndax li ñu ci jóg rek mooy dañoo xam ne bii njëriñ li ci jóge daal. am na ñoo xam ne dina leen mën a jëriñ lu bari. te du tee mu dugg ci biir sëñ bi. dangaa yor soxna soo xam ni. amoo cofeel ci moom. ba noppi nga yor ko. nooy def. léegi sa diggante ak moom. soxna soxna nga xam ne may nañ la ko te amul cofeel ci moom. soxna si nga xam ne may nañ la ko te amuloo cofeel ci moom ndax yow yaa ko ñaani wala déet fekkee ne dañ la ko imposé rek te ñaani woo ko soxna moom kenn mënu ko kenn waru ko imposé kenn ñu tey bëgg dem wuti ko bu fekkee ne nag yow yaa ko wutoon na nga seet sa diggante ak yàlla ndax yaa ko jëlee fa mu nekkoon jëlee ko ci ndeyam ak baayam dëgg la boo seetee sax moom fiq shariatul islam moom bu fekkee ne ñaar lañu nga am ne ñaari soxna ci soppeel ak yooyu moom yoon sant ci kenn nga yemale leen waaye nag looy séddalee ñoo ci war a yemale bu fekkente nag dañoo sutante kii nangami mètre jot ko kee nangami mètre jot ko kenn ku ci nekk la la war ci moom mooy la ko jot rek bu fekkee ne kee moo gën a njool moom ngay xottil li gën a jot moom ngay xottil maanaam li gën a bari ndax mu jot ko ki nga xam ne nag moom benn li nga xam ne mooy àq ci ku góor ki ku jigéen ki moom ko na am wutal ko fu mu dëkk yaa ko war a wutal fu mu dëkk bu luwee it yaa ko war a fayal yaa ko war a jox dund yaa ko ameel lu muy sol gannaaw loolu itam ameel nga ko suturaal ko aar ko ngir mu ñoŋ yooyu nag bu fekkente ne ak li ci def ulama yu am nañ ci wax yu bari yu wuute am na ci ñoo xam ne dem nañu bari ndax dafa aju it ci nit ku góor ki ci man-manam ak ku wéram am nag bu fekkente nag dafa def li ñuy wax zihaar moom dafa wax wala mu giñ ne moom dootu jotee moom dara kooku moom dafa am app buñ koy appal bu jotee te jotewul ak moom dara ñu dindi ko bu fekkee ne neex na ku jigéen ki bu fekkente ne nag zihaarul maanaam waxul giñul ne nangam waxul itam ne ci coobareem dootu jotee moom dara lu dul dafay seet man-manam digganteem ak yàlla am na ci ulama yi ñoo xam ne juróom-benni weer lañ ko àppal am ñoo xam ne dem nañ ba ci juróom-ñetti weer ulama yi wax yu bari lañ ci am bu fekkente ne nit ki kii daf ko neexul waaye xam na ne moom soxnaam la te moom moo ko takk du tax xaq jooju wadd doo tax xaq jooju rot maanaam xaq ji nga xam ne yi ma limoon ak loolu ma wax léegi maanaam daal lu ñuy suturaal li loolu itam lu war la ci moom war gi nag ci kem kàttanam waaye dañ ko sàkkal ab boo xam ne bu amee bu ca àggee lor lay doon te bu ca lor amee bu fekkee ne kalaame na dañuy dem ci xawaat yi atte seen diggante lu ca war ñu def ko ci waaye ci kaw nag kaa yi ndax kaa yi day wuute ay wuute yu bari yoo xam ne ay détails lay doon loolu moo tax du guma ci biir wante bu ko bëggee bu ko bëggul yëpp feeg soxnaam yooyu moom war na ko ci moom dund wadd dëkkuwaay aar suturaal jàngal bu fekkee ne réere na diineem jàngal ko war na ko bu ko mun la jàngal itam bu ko tàggoo jàngi waru koo tere ak loolu nga xam ne moo ne li ci nekk daal mënu ma ko xam ngeen ko loolu it noonu ma ko wax rek yooyu daal moom war na ci moom bu ko bëggee bu ko bëggul bu fekkee ne moo ko takkoon bu fekkente ne nag dafa àgg foo xam ne mënatu ca dara bu boobaa loram la di loru ku jigéen ki kooku mën na yoon loog moom waaye nag dana sori. waaw gis naa dinañ ko laajee. mën nañ ko si toog sax. waaye ndax mooy dafay laaj ni. dañoo wax ne Jibril. dootu wàcc ginnaaw micro bi baax. waaw dafa wax mooy Jibril dootu wàcc ginnaaw yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dañuy wax ni doon na wàcc Sëriñ Tuuba. waaw loolu la laaj. Jibril kay dana wàcc ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seetal téere siwatiw bi wa qila inna jibrila yahduru man maata musliman wa qawman kafaru maji'ahu ba'da rasulillahi wal haqqu an laysa lahu tanaayi Jibril dana wàcc ba tey
ni mu daan wàcce nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di indi ay farata ak i tere ay digal yoo xam ne l'islam la ak i tere ak ay aaya boo dootul am waaye wàcc gi moom du dañ ba abadan wàcc gi moom day am ki muy wàcc ci moom du ko digal nag loo xam ne farata la wala loo xam ne lii du jullit ñi war a def la wala muy xaraamal dara wala maanaam benn àtte daal du ko indi boo xam ne day war jullit ñi waaye nag wàcc gi moom dana di am inna alladina qaalu rabbuna summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bi jannati allati kuntum tuaduna li leer moo di muy jibril muy yeneen malaayika yi duñu dañ di wàcc ñi ko gis moom duñ ko werante ñi gis jibril moom duñ ko werante xam naa ñi ko gisul nag it mënuñoo indi benn lay bu ne dootu wàcc li wàcc gi nga xam daal mën nañu wax ne dootu ko wàcc gannaaw rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy di indi yoon di tëral maanaam lii farata la lii yàlla tere na ko lii nangam maanaam yeneen lu bees daal luy bokkul ndax al-yawma akmaltu lakum diinakum ba mu wàccee la jibril gëjee wàccee loolu wàcceetul ci keneen wàcceetul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax lu dul leneen maanaam ay secret waaye wàcceetul ngir indi benn atte wàcceetu ko gannaaw al-yawma akmaltu lakum diinakum bis booba la wàccu jibril ci anam googu jeex waaye nag ak wàccam ci leneen moom du dañ mukk xanaa jàng nañu tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr jàng nañu inna anzalnaahu xanaa léegi xam naa rek maanaam naaw xeetu guddi la te ñi xam ne ñoo def guddi gi yaakaar naa li ñu jot a def muy exposition bi nga waxoon am na solo lool ñi fi toog dinañ ko jëriñoo ñu jël ci yeneen ñaari laaj yi fekk yoo xam ne jëriñoo nañ xam na nag loo xam ne ñu bëri ñor na leen lool te doon na maanaam tàmbali waxtaan wala thème bi ci diggante